bismillahi baadal azbala may waxati man Ahmadou ibnu Othman Modou Mbacké may waxati ci mbokk mi te jiitu mbokkam yi barzaqan a Cheikh Mouhamadul Mokhtar ma di tànneef mutlaqan yaa xafaare yi way juram Cheikh Ibrahima di maamam Sëriñ Modou Mokhtar doomi joor moo di mbokkam noo ngi ko koy jaale mook Sëriñ Ateex Mbacké may rakam ak Sëriñ Modou Mahfouz ak Ahmadou ay mbokkam ak mboolem njabootu Cheikh Awa Balla ñi mu bokkal njabootu Ndaayeen Sëriñ Moustapha la ñu jiital as gor la woon amu fit mënoon na dawal ak fetal bu yoon xataa buy dawal nga gis mu dal di fetal taabaa ko jiitu woon Ahmadou te doonoon sama xarit daan dund ku tedd ki ba tax mu nekkoon sama xarit njaboot gi mu bàyyi seeni rangooñ nay fere ci leeram ak a bëggoon ku tedd ki moo ko teeru fa mu jëm doonul ku ñu war a jooy xanaa koy di ko ñee wallaahi xam naa ci moom lool ku ko xam di ko ñee marsiya bi ma def ci moom daf koo mérité woo bu wér ak it sama digg ak moom njaboot gi ñépp la biir noo ngi taasu ci leeram mook ñe ko fa jiitu woon ci ay maam ak i baay ñu baax ña ko jiitu woon xaadim sama yàlla man na ma koy bëggalal na muy bëggalal saa baay wax dina mel ni fetal Ahmad ibn Ousmane moo ko def ci magam wala réem xaritam bi jiitu barzaq Cheikh Mouhamadul Mokhtar ibnu Cheikh Awa Balla Daaru Manaan wasalaam. alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri wal mafasi alhamdulillahi allazi jazi man ahsanu bil khayri